possible. Prod. Jamono 2016 lan mo xewone sax euh da ñom dip ñoo nekkon tenor yi quoi mais jamono 2016 man jena show de yo show de yo yeah ak ben son bob ak ben son bob ok bob signé won fen non bob signé won fen ok bob son bob sax sama gaay ñoo corriger won 500 pour mu genn hmm ma dem fay ci jour ok affaire yi sama wa classe genn 500 kenn nga defone carrément kep wa classe ok sama non def dara wa classe ñoy genné quoi def 500 après ñu dem fay son yak affaire yo non yeah legui après son bi gene grand yi bari show lo ma xama après par la suite ki may ménager legui sebe wa moy ki ma don laaj sang ancien rappeur legui nak man mom dañ don dajé ci scène yi di dajé ci concert yi mom nak mu gis ma film trop hmm bobu tamit mom muy won bour musique quoi mom ok mom mo nekone premier élément bour musique en tant que artiste ok bour musique kan moko mom Ibu. Bon, dafa mel neku Sénégal. Bon, non, newul Sénégal. OK, donc sebe après ñu signé ko, après mu repéré la. Après mu repéré ma. OK. Gaay waxtaan après yoy mu signé bobu amona opportunité wu signé ci label yu bari. OK. Parce que ñoo la do solliciter tant yoy. Bon, bari na Reptile solliciter na moma. Ay bi. Son bob metti on na. Ah? Son bob rek mo tax gaay affolé. Bon, son bob mec sen ni bo c'est l'année da nga nan ci du man. OK, ben de sen nga quoi. Sama cameraman wax na ma genre wax yoy. Carrément parce que may fajeru ko hmm ménager dib ba moy ndiek gis sama concert la won sama koñ OK bob dib mo won def concert bi man moy jouer ci première partie après ma ñeu jouer ba paré ménager dib ndré légui moy franté approché ma ñeu waxtaan ak man affaire yoy ñu waxtaan mu jox ma rendez-vous Reptile lendi affaire yoy mais par la suite après ñu nekk ci yenen bagage sama parce que tamit ñun dañ téla jël wéna yoon bo xamanténi ndaw lañ mé dañ téla am vision dañ téla am gis dañ téla tamit gëm suñu bok certain que amon nañ proposition yu bari mé ñu tok xalaat ak sama gaay affaire yoy non ñu né pourquoi pas ñu def lo xamanténi buñ ci défé ni ñun ñoko yëkëtil suñu bok quoi kenen buñ ko yëkëtil affaire yoy par la suite ibu rapprochement à travers sama ñi waxtaan di waxtaan mom tamit mo fil limi def Yeah. Om tamit taw mu jox ma cadeau man day ma jox sama cadeau ñu commencé jox